ñoo ngi fii ci dëkk bii di Amérique ci New York ca booba ca Sénégal ñoo ngay amal màggaluk Mbacké Cajoor taalibey Serigne Touba yi nekk fii ci New York te féetewoo ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo maase ànd ak seeni mbokki taalibe ngir jëmmal bés boobule ci ndigalal Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké Khalif Général de Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér ñor gu ko bés bi ñor moo waral mu yabal taalibeem doomam di Serigne Cheikh Bara Maty Lèye Mbacké ngir mu teewal ko fii. waa kër Serigne Bara yi nekk fii ci New York ànd ñoom ak waa MICA Mouride Islamic Communauté in America ak yeneen mbokki taalibe yu nekk ci état yi ci Amérique yépp ci màggal gi ñu tàmbalee ko ci njàngum alxuraanul karim ci suba gi ci kër Serigne Touba gi nekk ci 46 Edgecombe Avenue wóyale ko ca ngoon ga ca jàkkay 116 lépp rek ñu teg ko ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir méngale ko dëppale ko ak bés bi nga xamante ni bii bëggu xaadimal Moustapha la ngir moom kat léppam da koo joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi féete woo Mbacké Cajoor ba mu ganee àdduna ca la Serigne Touba woo taalibeem yu mag yi yëpp ku ci mel ni Serigne Adama Gueye Serigne Ibrahima Sarr Njaañ Serigne Massamba Diop Sam Serigne Mouhamadou Ndoumbé Xabaan ak ñeneen xamal leen ni gan gii gane si àdduna li Serigne Bara ëndaale na seen ngërëm ca booba la leen wàcce waaye li gën a ràññeeku ci màggaluk Mbacké Cajoor gi ci New York moo di ñor goo xam ni kii di Serigne Cheikh Bara Maty Lèye xasaay di Serigne Touba yi ñor na ko yemul rek ci toog di ko déglu waaye nag dafa ànd ak taalibe yi ba mbooleem loo xamante ni bii taalibe yi jox nañ ko fa ci hàddiya joxaat na ko njàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasaay di ngir màggale ko Serigne Touba maamam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké maamam mi waral bés bile. adduna jafe na lool tànk na lool jaaxle nañ lool waaye tànk ñi ngi gis koo xam ne mi ngi taxawal Serigne Touba rek jàmm rek la démb am ak tey ak suba démb loo ci defut amoo tey jii nga war a jëf ngir suba ndax suba xamoo li ñëw waaye noonu sëriñ bi dina jëfal démb nekk moom tey dana yaakaar ko ëllëg kon ñu delloo suñu bopp Serigne Touba delloo suñu bopp ñàkkal Serigne Touba kon ñu dellu di santaat di xam la ni ci biir xasay yii nga xam ne dañ koy jàng ak jotaay yii nga xam jotaay Xaadimu Mustafaa nañ xam ne benn jotaay bu ci nekk Serigne Touba maa ngi wëndeelu ci biir jotaay ndax xasaayati yii mu wax li tax mu wax ko du ko bàyyi mu ne fu ñu koy jàngee du fa sori kan nañ jàpp ni murit yi fépp fu ñu mën a nekk suñ doom yi nga xam ne dañ leen fi indi wala ñu juddoo fi dafa mel ni buñ leen bàyyee ci noonu rek mooy mujj poussé bu mu réer kan nañ leen jël tàggal leen ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ba fépp foo xam ni kenn jóge dafa kooku man koo remplacer ndax luy wàññeeku leen di yokk te dugg ci dugg ci lay defar bu yàgg ak yàq la indi nañ leen yar njaboot gi nañ leen xamal njaboot mooy kër Sëñ Tuubaa nañ leen yar njaboot gi ci col nañ leen delloo ci jukko yi nga xam ni moo suñu waajur yi di wàcce na ñoom noonu waaye noonu de wàcce woon suñu doom yi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm it Abibou Mbaye mi nga xam ne moo fi teewal RTS nekk ci noflaayam waaye bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu di ko faam di guddi gi kon noo lay sant mu dem nga jottali ko say kilifa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ca loola la sëriñ bi tàggatoo ak taalibe yi barkeb alxuraan di ñu fi jàng ak xasaayid yi ñu fi jàng yëkkati ko fi lépp rek doon jàmmi réew mii di Amérique fii nga xamante ni bii fi la taalibe yi di sàkkoo seeni xéewal yi nga xamante ni bii moom la ñu yóbbu ca Sénégal gi nga xamante ni bii mooy seenum réew. maktali fadlahu bi ghayri intihai bin nabiyil karim duna ihtilali